asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki Pangu Jàng Wolof ñu ngi leen di ziar di kontaan ci teewlu gi. xam naa damay ñëw ci laaj yi nga xam ne sëñ Ismaïla Gueye sama sëriñ sama jëwriñ laaj na ko ñu tontu ci benn par benn ndax dafa njëkk a laaj ne seen réew yooyu ñu nekk dafa seetlu ne sibiru bi daal même bu fekkee dafa am tamit bariwu fa mu xalaat ne cet gi daal gis na ne lenn la ci ñu ko waral dëgg la ndax xeex sibiru bi ci njëkk mooy ak cet ndax boo gisee sax diine gi ñu nekk muy diiney islaam ni mu santaane cet moom dafa jéggi sax doyo waaye nag am ak cet génnew la ci ndax comme yoo moom mooy joxe sibiru dafa am dëkkuwaay yoo xam ne yooyu ci boppam faw ñu nekk fa jox la sibiru France googu nga nekk boo xoolee daanaka li ñuy wax France métropolitaine maanaam ci réew ci taax yi boo xoolee doo fa gis sax sibiru waaye boo demee fi ñuy wax Guyane sibiru baa ngi fa ne xuus li ko waral mooy barab ba ni mu bindoo la ndax barab boo xam ne dangay am juróom-ñeenti weer yoo xam ne lépp da koy taw mu am ay gàncax gu bari ndox mi di taa foofu ngay gën a mën a yomb am yoo yu dund que boo ñëwee ci réewum taax nga xam ne daanaka saxaaru oto yaa fa ëpp tàngoor waa fa ëpp ak yu demee ni nga xam ne du dimbali yoo pour mu dund ci anam yooyu ndax li ma fàtte woon wax ci sama wëpp bi mooy yoo waxoon naa ne sax dina ci nen kii ci ndox lay nen waaye ndox yi muy nen du ndox mu salte mi waaye ndox mu li ñuy wax eau douce ndox mu teey lay doon waaw mën na bañ a set nag ñun ci gisin wala loo xam ne mënoo ko naan waaye mën naa set ci yoo bi ndax bu fekkee ndox yi nga xam ne dafa am ay nefere si ni ma ko mën a waxee wala ay gànnuwaay dafa am yeneen doomu jàngoro yu ñuy tuddee ay virus wala bactérie wala sax ay parasite nga xam ne bu ñu nekkee ci ndox moomu bari fa mën nañ ko lekkal ay nenam loolu lay daw moo tax yow du ndox mu taa mu nekk rek mu ñëw nen fa loolu moo ko waral. ñaareelu laaj bi sëñ Ismaïla nga laaj ci njariñu yoo njariñam bari na waaye bi ma ci jukki rek pour bañ a guddal te xam naa dina yéem ñu bari mooy yoo fii may waxee yow ni ngay amee géttu nag am géttu xar wala géttu ganaar di ko yar noonu la ñuy yaree yooyu fii may waxee yow barab bi ñuy wax Institut Pasteur fii ci Dakar rek boo fi ñëwee am na lu ñuy tuddee insectarium nga xam ne bërëb la boo xam ne ay yoo rek lañ fay yar léegi lu waral ñuy yar yooyu ndax wax naa leen ne yoo moo ñuy jox sibiru te sibiru ñaari anam rek lañ ko mën a fajee pour mën a fat doomu jàngoro ji mooy ñu defar lu mel ne ay vaccin wala ñu am ay garab ñu ñu jox nit ñu ne ko naan te si wëpp yi wax naa leen ne ba léegi amaguñu vaccin ñaareel bi amaguñu garab léegi nag te boo seetloo wàllu vaccin doomu jàngoro bu ñu néewal doole rek lay doon ñu jël ko def ko sa yaram nga xam ne léegi beneen doomu jàngoro bu ñëwaatee dugg ci mu mën koo faat loolu mooy vaccin léegi nag pour am doomu jàngoro bi foo nga yar yooyu waaye yooyu nag dañ leen di jël ñu jox leen xeetu janax ñuy tuddee cobaye moom lañ leen di dundalee ndax yoo bu jigéen bi deret rek la leen dundee yooyu la ñuy soxla ndax moom mooy joxe sibiru bi buñ leen ko joxee nag
ba ñu màgg dañuy jël yooyu ci boppam dem barab bu mel ni Madina Fall sa Thiès nga xam ne sibiru bi dafay lëmbe lool ñu jël yooyu ñu bàyyi leen ñu matt nit ñi waaye jubluwuñu si nag pour ñu matt nit ñi rek déedéet waaye dañ ci jublu pour xool garab yi nga xam ne ñoo ngi nekk nga xam ne barab bi nga xam ne moom moo yor wàllu wér-gu-yaram fii ci Sénégal ñu koy wax ministère de la santé et l'action sociale joxe na ko pour ñu koy xeexee sibiru buñ ko joxee nit ñi ba pare ñu aaru yooyu buñ leen màttee noonu rek la ñu mën a xamee ndax garab googu maanaam moo ngi def liggéeyam wala deful liggéeyam te loolu mu ngi ci dimbali bu baax ndax ba fii may waxee waxoon naa leen ci wupp bi kan wax fa dëgg yàlla amaguñu ak bañ ci doomu jàngoro bi nga xam ne moom mooy daw fii ci Sénégal ak yooyu koy joxe te loolu bu ñu amul woon yoo boobu yooyu duñu mën a xam te ñaareel bi aussi yooyu ñu yar dinañu mën a dimbali tamit ñu xam ndax yooyu yépp benn doomu jàngoro bi la ñuy joxe wala dañuy joxe yeneen doomu jàngoro yu bokkul ndax waxoon naa ci wëpp bi ne leen plasmodium yi dañoo bari am na ci bu juróom te comme yooyu ñoo koy joxe foofu ñu mën a ràññaatle ndax falciparum bi nga xam ne mooy joxe sibiru di faat lu ëpp moo fi nekk moom rek wala ovale moom rek moo fi nekk wala vivax moom rek moo fi nekk wala nébuliser moom rek nébuliser sax amu fi moom asi la amagum moom rek foofu rek lañ ko gisagum sax ci àdduna bi donc loolu mooy benn laaj bu ma ci mën laaj am na tamit yeneen ñu gën a xóot yoo xam ne dañ koy soxla ci yow waaye damay bañ a guddal rek ndax laaj yi am na solo te bëgg naa tontu lépp waaw loolu rek la jërëjëf. waaw sëñ Ismaïla beneen laaj bi tamit mooy xale yi tout tànk yi li ko waral mooy dafa am lu ñuy wax prime infection mooy sibir bu njëkk ci nit ki te boo seetloo boo nekkee xale bu juddu tànk yaa nga am juróom benn weer ferñeent yi nga xam ne ñoom ñoo lay aar ci sa wér-gu-yaram di xeex ak yenn doomu jàngoro yi mu ngi jóge ci soow mi nga xam ne sa yaay moom la lay jox nga nàmp ko am na tamit yeneen soldat yu nekk ci biir yaram ñu koy wax ay anticorps jamono yooyu duñu màggagum duñu amagum doole ci yow liir bi yooyu nag yaa ngi koy jëlee ci sa yaay moo la koy jox loolu moo tax ba ngay am benn weer ba ngay am juróomi at sa soldat yoo dooñu amagum doole te wax naa leen ne doomu jàngoro dafa bari doole moo sut fuuf say soldat moo tax bu duggee rek dalay faagaagal te comme nag dafa nekk doomu jàngoro boo xam ne soldat yooyu miinaguñ leen donc du ñu mën a gum tegagu ay nu mën a lootaabe loo xam ne sa wér-gu-yaram bu fa duggee rek ne ne diw mi dafa ñëw pour faagagal ñu mën koo xàmmee loolu xamaguñ ko ndax mësuñoo am sibiru moo tax sibiru yi gën a metti mooy bi nga xam ne mooy njëkk a dal nit ki day metti lool moo tax nit ki njëkk sibiru premier sibiroom bu njëkk buñ ci jàppul rek boo xefee dinañ ko ñàkk waaw te nag sibiru wopp wi loolu waroon naa ko wax ci wopp wi sax mooy du yoo rek moo mën a joxe sibiru am na yeneen jaaruwaay waaye nag loolu yu jafe-jafe gis la bi ci njëkk mooy mayub deret nit ki mën na am sibiru ndax waxoon naa leen ne doomu jàngoro sa deret ji lay jaar donc buñ ko jëlee ci nit ki jox la ko yow del nañ ay doomu jàngoro ci moom ñëw indi la ko sa deret te bu duggaatee sa deret comme doomu jàngoro si deret rek dund donc dafay duggaat rek loolu façon wàllin boobu am na ñaareel bi aussi mooy soxna su tollu diggante ndax li ñuy wax ànd doomu jàngoro bi dafay dund te du ko bëgg loolu nag beneen xeetu sibiru la loolu moo tax xale ni ñu koy def sax soxna yi bu ñu tolloo diggante rek ba ñu am ñetti weer seen yaram bu tàmbalee neexul rek ba ñu dem ci hôpital ba ñu wax ne da ngeen tollu diggante rek dañuy tàmbali ñu am sibiru ak ñàkk am sibiru nga xam da lay ne aar ñu koy wax à titre préventif
li ñuy wax sulfadoxine pyrimétamine nga xam ne ñaari ferñeent yi loo xam ne ay garab la dañ koy jox nit ki mu aaroo ko nga xam ne ëmb bi yëpp sibiru du ko lor loolu moo ko waral. jërëjëf sëñ Ismaïla ci ñetteelu laaj bi muy wàllu diggante pays ak sibiru jotewuñu dara ñoom ñaar ñëpp ñaari tawat la yoo xam ne jotewuñu dara te doomu jàngoro yi nga xam ne ñoo koy joxe sax bokkuñu waaye nag dafa am lu ñuy nuroo mooy wàllu mboq moomu ndax boo paysee daanaka sa yaram yëpp day mboq waaye bu dee si sibiru du fépp ay mboq waxoon naa ko li ci ëpp mooy muqueuse yi mooy maanaam sa bët sa gët yi buñ jëlee der wi si suuf ñu xëcc ko foofu la ñuy xool foofu da ngay gis ne day mboq ak sa catu wey yi ak daanaka boo ŋaaŋee sa làmmiñ bi waaw te boobu day fekk sax wax fa dëgg yàlla sibir bi sori loolu sa yaram loolu moo ko waral waaw mais bokkuñu ñaari tawat la yu bokkul waaw te pays sax yàlla dogal na am na vaccin ndax boo xoolee ñaqu xale yi boole nañ ko ci waaye boo gisee ba léegi sibiru moom amul ab ñaq ndax looloo ko waral waaw jërëjëf sëñ Ismaïla ci laaj bu maanaam laaj boobu sax dafa axixe lool waaw laaju biir la waaw te dinañ am mbégte tontu ci lool ndax xarañ ak suñu borom gi da ciy feeñ ndax ñun ñëpp xam nañ ne doomu aadama moom suñu borom bindu ko rek bàyyi ko nii comme ni mu ko waxee rek sànq ci wëpp wi lu nekk dafa am lu mu la booleel ba pare di la saytu yaa xam loo yëg ak loo yëgul nit ki nag dafa am ñaari cër yoo xam ne dañoo nekk ci biiram di liggéey te waruñoo noppalu benn bi war naa noppalu mais benn bi warul noppalu cër bi nga xam ne dafa war a noppalu ba fa dëgg yàlla mooy biiru doomu aadama day liggéey liñ koy waxee juróom-ñaari fan ci juróom-ñaari fan waaw te du taxaw waaye nag weer wi ñu nekk nag biir bu mënoon wax mën nañu wax ne mooy bërëm xaw ma bër lañ koy wax congé daal waaw liñ koy waxee mooy bërëm waaw weeru koor mooy bër ci biir ndax si lay noppalu ko bu baax ba yëg na noppalu ko na ñaareel cër bi nga xam ne nag moom warta noppalu ndax noppaloom ñun du ngëneel si ñun muy xol nag saay bu noppaloo rek dootuñu waxati nit ki waaye néew bi la ñuy wax moo tax pour nga mën a wax ne doomu aadama maanaam ruu gi ak yaram bi tàqatliku na benn cër rek ngay déglu muy xol bi da ngay gis sax léeg-léeg ci film yi ñuy dawal wala vidéo yi da ngay gis ne léeg-léeg bu ñu dóoree nit ab mbell bi ñu ñëwee li ñu njëkk a def dañuy jël seen nopp dëpp ko ci xol bi di xool ndax yëngatu na léeg-léeg sax dina yegg ba jël ay jumtukaay yu xarale lu mel ni wàllu courant di ko maas ndax xol bi dellu si waat loolu la ñuy wax réanimé indiwaat ko coma nag dafa nekk lu doy waar ndax coma dafa nekk barab boo xam ne ki nekk ci coma bi moom rek moo fa ne waaye ñi ko tiim moom xamuñu ci lu mu ne moom ci beneen xaalam la nekk fa léegi nag ñun ñëpp jàngoon nañ ne bi ñu nekkee tout tànk ci école yi ndaw yi waxoon nañu ne le cerveau c'est le maître du corps maanaam yuur moom mooy kilifa yaram mooy joxe dogal yi cër bu nekk yóor moo la naan doxal fii xoolal fii waxal fii toogal fii ŋaangal fii defal lii loolu ñëpp dëppoo nañ ci moo tax bu nit ki nekkee ci coma liggéeyukaay yooyu moom dootu ko téyeeti léegi dañuy jël ay jumtukaay yu xarale ñoom ñoo koy téyel teewul nag bi muy nekk ci ñun ñi di wax ak ñun di dégg ak ñun lépp di defal lépp a boppam la mu daan def
da koy ta da da koy wéyal maanaam dina gànnuwaay dina tuur ndox dina def lépp waaye foofu nag li ci doy waar mooy bii yow yaay yëg ne da nga bëgg a tuur ndox nga dem ci wana ko nga gànnuwaay da nga bëgg a tuur dugub nga dem ci wana ko nga gànnuwaay waaye fële nag boo koy def doo ko yëg doo yëg ne sax yaa ngi tuur ndox wala yaa ngi gànnuwaay te sa benn cër daanaka dootoo ko mën a yëngal ndax yóor ga fa nekkoon naan defal lii téyel lii moom mu nekkatu fa maanaam mënatu ko moo ngi fa waaye mënatu ko loolu la ñuy wax mort végétative mu nekk nag lu doy waar ba loolu moo taxal ñi nekk service bi ñuy wax réanimation dañ leen di futti moo tax réanimation kenn du fa dugg ak yaramu neen ak yëre yaramu neen lañ fay duggee kiiraay yëpp dajjeeku cër bu nekk nag moo xam bu góor la wala bu jigéen bi la ñu roofal la ay jumtukaay nga xam ne fa la gànnuwaay di jaar pour dugub bi di jaar yooyu ndax mënatoo ko yëgatoo ko waaw yaa ngi koy def buy génn sax doo ko yëg loolu moo ko waral moo tax ñuy wax les raya de la raya. jërëjëf oustaz li moo tax nag laaj ci am solo ndax bu dee wëpp moom doo mën a wax lépp waaye nag sa mëbët moom jàpp ne loolu moo waral sax ñuy indi wëpp wi di ko def fii ci kippaango gu mag gi ndax dama nekkoon fële ca kippaango paj lef ñu dajewaloon fa ñi nekk ci waa kër docteur yépp man ak te suñ jëwriñ di sëñ Moussa Thiam bi nekk Siin waaye ñu toog atum lëmm man mi sama jëmm rek pour ma toog bind rek lu jafe la woon ndax xam nga wàllu kër docteur moom da ngay ñàkk da ngay tab jël lool si laa waxoon nag sëñ Cheikh ma waxtaan ci nekk daal bu ma sañoon di ñëw di def wëpp nii ci kippaango gi comme ni ko ñëpp di defee waa kër docteur am fi wëpp ko defee bu ñu paree bindkat yi nga xam ne xarañ nañ lool ñu mën ko bind mu daal di des lool wax dëgg yàlla ba si lañ ko nangoo nag kon sang bi jàpp naa ne loolu moom dina am waaw loolu moo tax sax ñuy tàmbali di ko def nii ndax fële dañ faa néew lool def naa ne man rek man ak sëñ Mamour Fall bu ma juumlee ñoo fa nekk si waa kër docteur moo tax ma nekkoon bàyyi ma tàmbali rek ko defee weer wala moom mu ñëw indul ñi leneen ndax dama bëgg weer wu nekk lu mu gàtt ñu am fi ab wëpp te bëgg naa sax bu ñu ko jot gi mayee sax ñu gën koo baril waaw waaye léeg-léeg tab jegi moo lay sonal ba nga xam ne ni nga ko bëgg a defee sax du mën a ne waaye nag la ñu waxoon rek ca sart yi njëkk ba ñuy dugg ci liggéey bi mooy dañ ciy jàpp bu baax a baax te bëgg nañ cee jàpp ndax àdduna moom xam-xam rek ko téye waaw te barabu xam-xam la waaw loolu rek la. pour ñu dellu ci nag si laaj bi nga laaj bu am solo la yoo nag du da ngay tey ji dem seeti sëriñ seexloo rek mu dugal la ci ab néeg boo xam ne dafa am ay yoo rek guddi gi yëpp ñu màtt la nga xëy rek am sibiru wala nga toog ñaar fukki fan nga am sibiru déedéet demewul ni dafa am lu ñuy wax benn daluwaay ci màtt yoo xam ne dafa war a toll ci màtt yoo pour nga mën a am sibiru waaye nag am na ñoo xam ne suñu borom da leen bindee ñu am lu ñuy wax immunité naturelle maanaam am nañ ay soldats yoo xam ne fu dëgg yàlla dañoo xarañ lool ba doomu matt yooyu yi nga xam ne buñ duggee sa yaram rek ñoom dañuy xeex ak ñoom ba duñu dem sax yegg ci res wi ndax si deret ji la ñuy jaar pour mën a yegg ci res wi te sori na loolu moo tax ñoom dañ leen teel a kar ndax am na suñu borom dafa bindoo doomu aadama dafa am ci am ay kii doom yoo xam ne dañu nekk ci biir ñoom loolu rek mooy seen liggéey képp ku dugg ci biir te bokkoo ci ñoom dañuy yuuxu ne wooy diw kii am na ko yegg si bu ko defee am ñu daw song leen loolu la ñuy wax les anticorps dañoo bari nag waaye ku nekk nag am na ñuy liggéey am na xam ne ñoo rey am na ñoo xam ne bu ñu reyee ba pare am na ñoo xam ne ñooy ñoddi dem tuuri fii may waxee yow ñii suulee néew ci doomu aadama yi noonu la amee ci biir doomu aadama am nañu ay almeer ay sëg waaw doomu deret yi ngay gis ni ñu koy globules rouges dañuy dund ni ñuy dundee ñun dañuy dund ba pare dañuy faatu
bu ñu faatoo tamit am na fu ñu leen di denc am na fu ñu leen di sosoo am na fu ñuy mujje loolu yëpp a ngi ci biir doomu aadama moo tax doomu aadama daal ci gàttal boo ko xoolee rek da ngay xam ne lépp day dellu ci rek ki ko amal waaw lépp a ngi ci biir kawnu bi yëpp daal boo ko xoolee muy géej yeex dex yeex suuf si yeex garab yeex gàncax yi lépp a ngi ci biir doomu aadama dara génn ko. Jërëjëf doomu xale màgg sang bi ñoo ngi lay di bëggee di leen jox seen wàccuwaay waaye du sibiru moo dëgër bopp waaye doomu jàngoro bi moo dëgër bopp ndax boo naanee garab wala ñu defal la vaccin bu duggee doomu jàngoro bi lay rey doomu jàngoro bi ak sibiru bi bokkul sibiru bi mooy feebar bi doomu jàngoro bi mooy parasite bi léegi parasite bi nag mooy nekk ci biir yaram moom la garab gi di rey wala vaccin bi rey léegi nag boo gisee muy ni ñu koy sax ma ne ñun am nañ ci benn wërsëg mooy garab yi nga xam ne moo fi nekk gum ñu koy fajee sibiru yàlla dogal na taseegul ak ab parasite bu dëgër bopp ndax bu ñu dëgëree bopp rek garab gi dootul baaxati loolu moo tax waaw waaye nag li waral dëndu Afrique ñu gën a sonn ci sibiru bi yu bari da ko waral ndax ndóol bokk na ci ndax sëñ Ismaïla Gueye wax na léegi sànq ne gis na ne ak cet gis na ne da koy dimbali bu baax ci xeex bi te wax fa dëgg yàlla ak cet moom des na ak dëndu Afrique waaw buñ nangoo dëgg rek ndax boo xoolee réew mel ni Rwanda moom li tax tey jii ñu koy tudd ci wàllu ki cet loolu moom da cee bay waaram waaw bay ci waar wu am solo ba tey jii nee nañ mooy dëkk bi gën a set ci dëndu Afrique waaw ñaareel bi aussi mooy Afrique dafa bariwul ay bërëb yu ñuy fajee doomu aadama yi ndax mbas mi fi xew rek wane na ko ndax buñ demee ba naan lu tey ni hôpital Fann fukki lal ak ñaar rek a fa nekk loolu doy na waar te boo demee réew mel ni Siin hôpitalu lumu la ñu tabax ci fukki fan loolu nag da cee bokk leneen li aussi mooy dafa am dëkk yoo xam ne ba fa dëgg yàlla taw bi da leen sonal lu mel ni Nigéria nga xam ne dañuy am at mi juróom-ñeenti weer yëpp day taw nga mel ni Gabon daanaka at mi yëpp day taw ay Cameroun ay Sierra Leone dëkk yooyu yëpp nga xam ne dañoo nekk li ñuy wax sous les tropiques ñoom ñëpp dañoo naatle bari garab yooyu nag nekk fa dëkk ak nit ñi mënuñu ci dara loolu moo tax te boo xoolee réew yi demee ni Afrique yu mel noonu ci wàllu taw ak wàllu garab yu bari noonu melul ni ci wàllu dëkku européen yi waaw loolu moo ko waral waaw sëñ Modou loolu moom dëgg la noonu rek lay demee moo tax si sama njalbeen wax ma ne yàq na diggante yu bari toj na kër yu bari yàq na dundu doomu aadama yu bari ndax nit ki nga xam ne dafa nekk ci coma mettit bi muy àndal la moo tax du ko mën a dékku ndax koo xam ne sa yaram dafa tàng ba di lakk mel ni safara buñ dugal sa bopp bi ñu mel ni dañuy jël ay mart di ko ci dóor sa gémmiñ gi lewet sa cër yëpp lasar sa xeetu metti ba pare nda nokki jafe nga xam ne da ngay xëcc nokk gi sax pour mën a jàllalewaat beneen loolu yëpp bu dajee ci yow foo wax dëgg yàlla am noo koy génnee am na ñoo xam ne nag wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañ bu ñu feebaree moom am nañ ak muñ gu metti sax boo xam ne moom mën nañ ko kii ndax nit ku nekk rek ni ngay dundee sa feebar am ñoo xam ne bu ñu feebaree moom bu dul sibiru sax leneen feebar rek bu ñu sojee sax dañuy waxtu am na ñu mel noonu waaw am ñoo xam lu mu metti rek dañuy toog dañ koy muñ waaw mais bii nag li muy dajaloo ci nit ki moo tax loo jàmbare boo duggee ci coma rek foo nga waxtu waaw looloo koy waral waaye nag loolu am la lu yàgg am fii la. Asalaamaaleykum oustaz ñoo ngi lay ziar dina jox sa wàccuwaay waaw loolu de dëgg la ndax fii may wax ak yow rek at mi ñu génn maa ngi woon diwaanu ki njaareem weeru octobre ba décembre di faj si biiru foofu waaye de lu met
ñeenti téeméer ak lu teg ci ay ndongo amoon nañ ko te ñëpp dañoo sibir woon ndax njaareem dafa bindoon dafa bari ay daara macha allah ñoo ngi woon ci gox bu ñuy wax Seeseen waaye de liñ fa daan am ci ay ndongo bés bu nekk ñu ñëw ne dañoo sibiru kenn xamul mu toy daara yi nag day xaw a yéeme ci wàllante bi ndax yoo moom rek mooy joxe sibiru gannaaw ni ma leen ko waxee ñaar yooyu daal nga xam ne lu jafe la nga jële ko ci mayam deret wala ci ab ëmb ñaar yooyu daal moom moo jafe gis waaye keneen koo dégg ñu ne dafa sibiru xamal yow moo ko jox léegi nag ci wàllum dundin kii daara dañoo gis ne ndongo yi lépp ñoo koy bokk loolu moo tax ñoo bokk fu ñuy fanaan ñooy bokk li ñuy lekk ñoo bokk li ñuy naan te yooyu tamit bu ñu màttee ma sàmba dañuy dem màtt ma demb ba dem màtt Ismaïla jóge fi màtt Ismaïla jóge fi màtt Cheikh noonu lay demee rek ba mu daj waaw loolu moo tax wàllem tey gaaw waaw loolu moo tax léegi nag ndongo yi daara yi moom am nañ ci ni ñu daan defee ak ñoom bu ñu ñëwee li ñu daan njëkk a def mooy dañ leen di may sànq yi ñu nàndal ñu takk ko waaye nag xam nga ndongoy daara moom li ci ëpp dañuy xaw a tëradi bu ñuy tëdd da ngay gis ndongo bu kii tëdd nelaw ba génn sànq bi loolu day am waaye sëriñ daara bi yow yaay farlu rek boo gisee am ndongo bu nelaw ba génn rek nga dugalaat ko waaw ndax ñaari waxtu yi mu wax rek fa la yooyu di gën a matt mooy waxtu timis bi ñu fexe rek ba fatu mu bañ leen fekk ci biti te bu nekkee ci biir tamit ñu nekk ci biir sànke rek du leen yàqal dara mën na nekk ci biir sànke di jàng bu waxtu weesoo fajar gi lu ci ëpp ndongo daara moom fajar fu mu fekk mu day jóg julli waaw day yeewu boobu nag moom li ci ëpp sax dañuy génn donc bu ñu génnee ci mbedd mi moom bu fekkee ñoo ngi dox moom yooyu duñ leen mën a matt waaw mais waaye bu leen fekkee ci daara ji tam ñu fexe rek ba nekk ci musikeer bi ñoo xam dañuy nafaraat wala lu mënti doon waaw loolu rek lañ ko mën a xeexee. sëñ Ismaïla xam nga Sénégal moom feebar bu nekk ak aadam waaw ndax sëñ Modou Niang moo ngi doon wax léegi rek naan kii ku sibir dañ ko daan kii moytul tàngaay bi waaw xam nga tàngaay bi ak sibir moo wax fa dëgg yàlla xanaa kay bu yokkul mettit ci nit ki moom waaye jotewuñu dara ndax nit ki ni ma ko waxee rek tàngoor yaram bi rek doy na ko sëkk soxlawul de utuwaat beneen tàngoor ndax sibiru day yokk tàngoor waaw ndax ni deret ji di tojee noonu loolu la ñuy wax pic fébrile loolu mooy indi tàngoor bi ci yaram wi waaw loolu moom jotewul dara waaw nañ jàpp ndaal ci ne sibiru moom yoo moo koy joxe waaw gannaaw li ma wax ni ci mayum deret gi ak ëmb bi ñaar yooyu te loolu lu jafe la pour gis ko lu jafe-jafe la boo amoon téeméer nit daan benn nga ciy am boo gis lu ñu ne la fii la jëlee sibiru waaye lu dul loolu moom sibiru moom yoo rek waaw ñu jàpp loolu. waaw oustaz xam naa ne moom li ma lay njëkk a digal rek mooy fëgg bopp moom wóorul nga bàyyi ko nga bañ a fëgg bopp bi te nag loolu moom daanaka du mandarga sibiru ndax sibiru bala moo yegg ci bopp bi ni ma ko waxee rek am na fu muy jaar ba pare ndax bopp bi moom ñaanu sax ñu yegg fa ndax boobu fa yeggee sax def naa ne doo tal di nga tal leneen lu dul fëgg bopp mooy li ma wax rek ndax neuropalu la lay def te dafa bon waaw si di nga nekk ci yeneen kii nu mu tudd jotaay waaw ba doo tal fëgg bopp fu ñu toll nii moom xam naa loolu moom nga dem rek hôpital ñu defal la rajo ba pare encéphalographie moo gën a wóor ñu xool yóor gi bu baax moo gën ndax jamono yi moom dara baaxatul lekk gi baaxatul naan gi baaxatul nokki gi baaxatul xanaa mbas mi sax ci benn côté moom sant nañ ci bu baax ci benn wàll ndax tax na kawnu bi nooyi bu baax ba fii may waxee yow xam naa baykat yi moom bu yeboo ñu waajal ndax ñëpp séntu nañ ne nawet bi dina teel lool waaw ndax li ñuy wax pollution atmosphérique bi daan am nga xam ne këw mi ni mu yàqoo woon léegi yàlla dogal na fu ñu toll ni moo ngi nooyi bu baax ndax weer yu ñu nekk rek dañ ko xamee woon weeru tàngoor weeru mbóoya waaye gis nga ne léegi day sedd guy ba fii ma nekk ci diwaanu Mbuur sax léeg-léeg ma gis ay wicc kon nag nañ ci sant yàlla bu baax a baax ndax suñu borom moom lépp lu mu def rek am lu mu ci jublu waaw léegi sëñ bi ci wàllu niwaakin bi xam nga yàlla dafa dogal sax niwaakin moom
luñ daan aar la ndax man maa ngi fàttaliku bu ñu nekkee tout tànk suñu waajuru góor comme dafa weexoon nag 3 doom lañ daan jël yu weex la yu tuuti da ko daan def ci ñooxin muru dina ko jox ñu mën koo jàllale ndax xam nga rek xale moom léeg-léeg nga ànd ak kàccoor goo xam ne léeg-léeg ñu ne naanal garab nga lokk ba sa waajur wane gannaaw rek nga yàbbiwaat ko ndax weex gi mu waxoon léegi moom da daan taxaw naan ñu naan leen ko ba pare duñu xool ba mu jàll waaw waaye dimbalañ ci woon nag ndax daan na jël ñooxitu mburu dugal ko ci ndax te pour mu wàccu loolu moom lu yomb la léegi nag chloroquine yàlla dogal na yàgguñu ko sax bàyyi ci fajum sibiru ndax atum junni ak ñett rek lañ ko arrêté lañ ko bàyyi li ko waral mooy dañoo dem ba gis ne doomu jàngor bu ci boppam dafa garab bi rayatu ko woon waaye nag loolu woon du woon mbirum tubaab ndax yàlla dimbali ñu sax gëstukat bi nga xam ne mu doon ab fajkat bu mag nekkoon Mali nekk nit ku ñuul nekk tamit ab mbégte ci Afrique yépp moom moo ko gisoon moom moo liggéey boobu ba gis ne ndakate Nivaquine léegi baaxatul ndax demoon na ba gis ne Mali li fa doon deey ci ay tout tànk par at kenn xamul lu mu toy muy professeur Ogobari Dumbo yàlla na yàlla seral ay yaxam mu nekkoon jullit nekkoon tamit ab médecin bu mag a mag yàlla dogal nag mu génn àdduna ci jamono yi rek yàggul waaw ñoo ngi koy ñaanal suñu borom xaare ko àjjana weer wi ñu génn rek lañ ko doon ñaanal fële ca Mali waaw te mu def liggéey bu am solo ci sibiru rek la xam si la liggéey te jox nañ ko tamit raaye bu mag a mag muy raaye Mérieux moom lañ ko joxoon sargale ko ndax loolu moom sagu Afrique yépp la waaye yàlla dafa dogal dafa teel a génn àdduna moo ngi bokkoon ci xeet bu ñu wax les Dogons nga xam ne ñoom yàlla dogal na dañoo am ab seen xam-xam dafa màcc lool ci wàllu jaww jeex yooyu waaw mais nag foofu moom nekkul ay mbiru tubaab nit ku ñuul ay gëstu yuñ def la ba dem ndax loolu pour ñu wax ne garab gi baaxul wala baaxatul dañ koy def ci ay gëstu yu wóor waaw mbootaay yi nga xam ne moo yor wàllum faj mi ak wàllum gëstu ci àdduna ko OMS moom ci boppam mooy joxe dogal bi ne garab gi kat bés ni ki tey bu ko kenn laalati waaw wala garab gi bés ni ki tey dugal nañ ko ci fajum garab feebaru bii lu mel ni tey jii gis nga coronavirus bi lëmbe na àdduna mais gis nga Madagascar bi ñu defaree seen garab rek OMS dafa bañoon waaye léegi dem na ba ne léegi waa mën nañ ko jëfandikoo waaye buñ ko joxagum nit ñi nañ ko jaarale ci ay gëstu ba wóor ka ne baax na ñu doog koo joxe waaw noonu rek lay demee. jërëjëf sëñ Ismaïla mooy li ma la wax rek xamoon naa ne buntu boobu dinañ ci xóot bu baax ndax sa njalbeen laa la waxoon na buntu bo dugg ci axiixa la te lu am solo la ndax yàlla dogal na li ma la ko waxee rek docteur bi nga xam ne moom dafa tiim waaye feebar bi moom pour mu ñemee wax ne ni nit ki moom faatu na ndax ruugi moom yàlla dogal na buy génn tamit yow mi ko tiim mënoo koo gis ndax amuñu xëy bu boobu pour gis ne ruugaa ngi tàggoo waaye nag dafa am ay lu ñuy wax ay mandarga bu nit nekkee ci xarale moom woon loolu nii ki moo ngi ci xarale ndax di nga gis ne dina tàmbali di aj bët yi cër yi tàmbali di bàyyi rawatina ci tànk yi comment tàmbali di sedd waaw noonu lay def ba yàlla dogal nga dégg ne nokkeetul xol bi yëngatootul dara yëngatootul boo jëlee loxoom nga jël loxo ndeyjoor wala càmmoñ bi yaa xam nga jël ko aj ko ba ci kaw nga bàyyi ko bu waddee dal ci bopp bi da ngay xam ne kii dundatul waaw si ñun foofu la ñu mën a yem yow mi tiim nit ki fa nga mën a yem ne nit ki kat faatu na waaye nag léeg-léeg ngi gis dal na fi nit ba tàyyi loolu yëpp am bu gannaaw loolu yëpp bu mu amee ñu dem ba dugal nit ka ca morgue ba sax ba koy waaji dugal mu tëccooli loolu yëpp am na dafa nekk nag mbir moo xam ne moom foofu nag day romb nit ki loolu moom loxol suñu borom moo fay féete ndax léeg-léeg mu wane kéemtaanam ba tàyyi ndax dégg nga sëñ Momar Kundul suñu mbokk taalibe boobu ba loolu mu doon nettali ci tubaab boobu nekkoon comment neex yooyu mu doon yëg yàgg na fa lool ba bi mu yeewoo sax dafa bëgg delluwaatoon waaw
loolu moom dafay xaw a yéeme lool moo tax moo waxoon la sama njal bi ne la ki nekk ci coma moom rek moom moo la wax fa mu nekk waaye nag li ci gën a yéeme li ci ëpp tamit bu dellu si waatee du mën a wax maanaam lam fa nekkee woon waaw ndax des fois mu dugg ci xaalam bu doy waar ba nga xam ne du mën a nettali sax la mu fa gis waaw moo tax réanimation boo seetloo ñi xam nitu hôpital bu kii bërëbu hôpital bu baax xam nañ li may wax bu nit nelawee lu yàgg si réanimation tëdd ñu nekk ci machine yi jumtukaay xaral di defar ba mu yeewu moo xam weer la fa tëdd xëppiwul wala ñaari weer wala léeg-léeg sax at ndax am nañ suñu benn naataango sénégalais bu nekk foofu seen réew mi France bu ñuy wax Jean-Pierre Adams nga xam ne dañ ko defoon opération mu raté ci oom bi depuis année 80 yi ba léegi moo ngi nekk dans le coma da ngay jékki-jékki rek bu ñu yeewoo dañ leen di génni ci néeg bi ñu tëddoon sori leen machine yi sori leen lal yi teg leen ci bunt bi nag ñu mën a xool nit ñi jaabanteeg yi pour delloo si leen voilà loolu daal la mën a wax ci bunt boobu jërëjëf Cheikh Ismaïla. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk kippaangu jàng wolof ñu ngi leen di siyaar di leen jox seen wàccuwaay dafa amoon nag wëpp wu ñu defoon tey ci suba gi ci wàllu feebar bu ñuy wax sibiru yàlla dogal nag wëpp yi moom romboon na bu yàgg waaye dafa am mbokk mu laaj léegi ay laaj yu am solo ñoo ngi jégglu sax ci yéex gi gis gi ndax jàppoon nañ ne comme wees na waaye nag mu dellu siwaat am ci ay laaj yu am solo yoo xam ne daal amoon nañ yéene biñ ci jokkook jëwriñ yi ñu jox ñu ndigal ne mën nañ duggaat tontu ko bi ci njëkk waxoon nañ ci wëpp mi ne yoo am na njariñ ci dundu doomu aadama waaye nag boo ko waxee day xaw a jaaxal ñu bari waaye nag aka bari njariñ loolu lañ bëggoon ñëw leeral ko ak beneen mala bu ñuy wax mbóot xam naa dina jaaxal ñu bari buñ ne mbóot njariñam te noonu lañu baree njariñ ñu bëggoon ci indi ay niral rek baaxe leen ko mën a tontu suñu waaju baax jooju ko laajoon te laaj yu am solo la nag suñu borom nag gannaaw bi mu bindee doomu aadama wàcc ko ci kawnu bi dafa am ñu ma ko booleel li ci njëkk mooy mala yi ndax liñ ci xam rek li ci ëpp mooy da koy xéewaloo waaye nag am na yoo xam ne dañ koy jëfandikoo rek ci wàllu liggéey lu mel ne tey fas wala mbaam sëf am dañuy jàppale ci liggéey donte la sax am na xeet yoo xam ne ñoom ñoo ngi koy jëfandikoo ci wàllu lekk noonu lañu boole tamit ay mindaafoon yu tuuti ñu mel ni yoo ñu amal njariñ lool waaye nag mën nga koo bañ a xam ndax yoo ni ma ko waxee tey feebar bi nga xam ne moo gën a jaaxal doomu aadama tey ci àdduna bi te mu yàgg lool ba léegi mënuñu ci am saafara ñu koy wax sibiru yoo bu jigéen bi moo koy joxe waaye nag ni mu mënee ndax dem nañ ba ne sax yoo li muy faat ci doomu aadama nit ki ci boppam sax du ko faatee moroomam noonu ndax ay million lay faat at mu jot wax nañ ko ci wëpp bi tey suba te indi nañ tamit lim yi waaye yàlla dafa dogal ni muy yàqee ci wenn wet gi noonu la amee njariñ tamit ci weneen wet gi ndax fii may waxeex yow bari na yeneen moroomu malam yi nga xam ne bu yoo amul woon du baax ci ñoom bi ci njëkk muy jën bari na jën yu ñuy lekk tey jii yoo la ñuy dundee ak yenn xeetu picc yu baree bari li ma ci njëkk a jël rek lu mel ni njugub ñëpp xam nañ ne guddi lay jóg te yoo tamit li ci ëpp tamit guddi lay jóg moo tax ñoom ñaar fu ñu dajee rek njugub day xéewala yoo bokk na ci li muy dundee lépp tamit li nga xam ne day raam lu mel ni ay sindax ay bar ay mbëtt yooyu yëpp tamit dañuy jëfandikoo yoo te jàpp naa ne donte la ñun sax duñuy faral di lekk njugub waaye
am na gox yoo xam ne tey ji boo fa demee njugub dafa bokk ci seen dundin kon nag njugub bi moom bu amul woon yoo bu mu lekk daanaka def naa du fi mën a nekk moom bay taxaw bar tamit fa dëgg yàlla dañ koy xéewaloo ak mbëtt te ñoom tamit dañoo bokk ci yoo dafa bokk ci seen ñam bi ñuy lekk. beneen bi ci tegu mooy am na yeneen xeetu tamit gunóor yi nga xam ne ñoom tamit yoo la ñuy dundee bi ma ci mën a jël rek mooy lu mel ni jargoñ bu defee tàggam ba takk ba toog yoo bu naaw ba ñëw takk ci rek da day daal di jël lëmës la ci loolu muy ràbb daal di koy xéewaloo. ak wàllu mbott am na xeetu mbott yoo xam ne yoo rek lañu bëgg. fii may waxe yow sax ñi nga xam ne dañuy yar géttu mbott ay yoo lañ leen di dundale pour ñu mën a màgg. yoo tamit bu nenee ci ndox mi yoo bu jigéen bi bu nenee ci ndox mi ba bàyyi fa ay nenam bu ñu xawee màgg ba dëgër laata ñuy toj dinañ toj tuuti rek ba seen bopp bi génn waaye duñu génn gum dëgg-dëgg ci nen wi ñu leen woowee ay larve ñoom tamit dañu am njariñ lu am solo ci wàllu ndox ndax xam nga ndox mi léeg-léeg day ànd ay yeneen ferñeent di yeneen doomu jàngoro yu mel ne ay bactéries yoo dul mën a teg sa bët ak ay virus wala yu demee noonu ñoom nag seen liggéey mooy ndox mi bu ñëwee ci seen wet dañ koy xent buñ ko xentee nag ndox mi day jàll bu ko defee yenn doomu jàngoro yooyu nag day daal di des bu desee nag ñoom moom lañuy xéewaloo. ñoom tam ni ñuy seggee ndox mi noonu ba mu set wicc noonu tamit li yeneen xeetu jën ñëw tamit ñoom di leen jëfandikoo waaw. te beneen bi ci tegu tamit kon nga xam ne ñoom am nañ liggéey bu am solo bu ñuy def foofu ndax ndox mu tilim yépp xeetu nenu yooyu mën nañ ko setal ba mu set. beneen njariñ bi nga xam ne ñu bari xamuñu ko te mu ëpp doole ci li yoo di dimbale doomu aadama mooy garab yi. xam nga garab ak moroomu garabam duñu yëngatu maanaam duñu doxantu ndax picc moom day naaw mën naa jóge ci gi garab dem ci beneen garab waaye garab buñ ko xasee ba samp rek ba mu meññ fi mu taxaw rek foofu lay nekk du fa jóge. waaye nag bu garab bu góor bi nekk nële garab bu jigéen bi nekk nii te ñu war a tóor ñoom ñëpp suñu borom dafa dogal ne ci xeetu yoo la koy jaarale wala yu mel ni ay yamb. mooy lan xam nga dafa am ay xeetu yooyu dañoo bari am na yoo xam ne comme bi joxe si biir ñoo ko waxe bu jigéen bi moom deret lay dundee waaye bu góor bi moom dundeewul deret moom li muy dundee mooy ndox mi nga xam ne dafa am suukar bi nekk ci xobu garab yi boobu lay ñëw ngacc ko naan ko. léegi nag bu koy ngacc di ko naan bu taggee ci xob boo xam ne ci garab gu góor gi la nekk dafa am lu muy yanuwaale def ko mu taq ci ay tànkam yooyu nag lay ñël bu naawaatee demaat ci garab bu jigéen bi bu ko fa tegee rek da koy daal di mën a ñu mën a jokkoo mën nañ ko tuddee sax xeetu sëy waaye maanaam daal ñu ci jubloo wax rek mooy mu si lay mën a tóor te loolu yoo moo koy def ndax garab gu góor gi bu nekkee ne la garab gu jigéen bi nekk ne le bu fa yoo jaaru wala yamba jaaru fa duñu mën a kii. moo tax bari na garab yoo xam da nga leen di gis nga saxal leen lu yàgg waaye duñu mën a tóor ndax li ko waral bu fekkee rek gox ba mu nekk xeetu yooyu bariwuñu fa wala yamba bariwuñu fa rek pour mu meññ day jafe lool. sax day lay da ngay jékki-jékki ne kii de garab bu góor la waaye mënoon na sax meññ waaye li koy waral mooy boo seetloo si fi nga nekk xam naa yooyu dañ faa bariwul wala yenn gunóor yi nga xam ne mën nañ naaw ñëw dimbali ko ci mu am ay doom. bu ñëwee tamit ci wàllu kër docteur yoo tamit am na fa njariñ lool waaye buñ duggee ci fi ñuy wax bërëb bu ñuy xottee nit ñi
ñu gën koo xam ci opéré. am na ay gëstukat yu mag yu nekk Japon, ñaar lañ sax, ñoom ñoo xool yoo ni muy jëlee ñox bi di ko dugal ci yaramu doomu aadama, fexe ba topp sidit bi, jël fa deretam ba naaw, te amaana léeg-léeg sax nit ki du ko yëg. ñox boobu nag lañu topp di ko xool ba xam ni mu bindoo, gis ne day dagg bu baax. ndax waxoon naa leen ne ci kaw kana yoo laata mu lay jël sa deret di la matt, bala moo jël ñox bi di ko jam ci sa yaram, dafa am leneen lu ko ciy dimbali, lu mel ni ñaari xeetu doomu ñebbe yooyu nag moom la am lu muy xam day rey der bi, da lay nandal, moom la ñuy wax anesthésie, da koy rey ba mu dee bala moo jam. loolu moo waral yoo du takk rek matt, dafa am liggéey bu muy def ba pare. boo seetloo day takk tuuti, te jékki-jékki même boo gisee yoo bi takk sa yaram sax da ngay xool bu baax, jékki-jékki boo ko mayee lu mat ay benn simili ngay doog a yëg ne moom lay doog a màtt. léegi takk boobu muy takk nag dafa am liggéey bu muy def. li muy njëkk a def mooy day rey der bi ba bu ko reyee doog a jël ñox mi nag jam. bu jamee dina xam fan la sidit bi nekk, mu topp ko dóol ko ci biir ñecc deret bi doog a naaw. léegi nag rey boobu muy rey nag der bi moom la ñuy wax anesthésie, bu ko defee doo ko yëg. bi ñaari boroom xam-xam yu mag yooyu xoolee lañu gis ne ñox bi muy jamee maanaam xeetu puso la am, waaye dafa mel ni lu amaale wet goo xam ne day dagg. si lañ jël nag daal di koy xool, daal di koy toppandoo, defar ci tey jii ay xeetu paaka ak ay xeetu puso yoo xam ne tey jii wax fa dëgg yàlla ci wàllu kër docteur bu ñuy opéré moom la ñuy gën a gis ne moo gën a ñaw, te moo gën a baax, te moo gën a mën a dagg. te loolu yépp ci yoo lañ ko xoolee bu mën koo jëfandikoo. buñ demee tamit ci beneen wàll nga xam ne yoo am na ci njariñ, mooy ci kaw mi daf ci liggéey bu am solo. ndax am na ci xeetu dëkk yoo xam ne ci àdduna bi, lu mel ni Canada ak Russie, dafa am àll wu yaatu bu dox seen diggante, ñu koy wax toundra. foofu nag dañoo gis ne dafa am ay xeetu mala yoo xam ne dañ faa nekk, waaye mala yooyu dañuy jëfandikoo yeneen mala, waaye daf ci am benn boo xam ne yooyu ci boppam ñoo leen di sonal. buñ leen sonalee nag dañ leen di dàq. buñ leen dàqee nag dañ fay jóge jaare ko Canada topp àll wi pour mën a daw Russie, ndax ay naax yoo la ñuy doon, topp leen rek sonal leen. ndax boo demee tey ji diwaanu Casamance fii ci Sénégal, am na benn xeetu yoo bu fa nekk, wala sax ñenn nee nañ weñ la, ñu koy wax muttu moo tax tey ji boo demee diwaanu Casamance daanaka doo fa gis fas. looloo ko waral, ndax da leen di sonal, da leen di faat, ndax day dugg seen bakken. yooyu nekk Canada nag noonu la ñu xaw a mel, ñoom ci àll ba lañ nekk, waaye dañoo sonal jur ga nekk foofu. léegi nag jur gi nag buñ leen di daw, dafa am ay yeneen mala yu nekk ci àll bi ñu ñuy wax lu, man xaw ma nag nu ñu koy wax ci olof, ñoo leen di kar. te buñ leen karee ci la ñu mën a xéewalu, ndax yooyu dañuy dimbali lu yooyu ñu mën a xéewalu ci mala yooyu. ndax bu leen yooyu dàqul woon rek, lu yi nekk foofu mën nañ toog dund ba dee fa duñu gis luñ lekk. te ñooñ rek lañuy xaar, nga xam ne at mu nekk rek dinañ fa jaar ñaari yoon, jaar jàll, ndax yooyu dañuy fay jaar def ak naax topp leen. bu ñu dawee nag bu dugg foofu, lu yi mën lañ jëfandikoo. waaw, nga xam ne léegi ñoom dinañ dimbali lu yi ci benn côté, ñu mën a lekk ci gétt googu bu mën a suur bu baax a baax. kon nag nga gis ne suñu borom daal noonu la lootaabee àddunaam bi. bu ñu ñëwee tamit ci beneen mala bu ñuy wax mbóot, waxoon naa ko tey, xam naa dina jaaxal ñu bari. mbóot moom lan mooy njariñam? ndax wax naa ne bu foo ko séenee rek li ngay njëkk xalaat mooy jël dàll ngàdd ko, waaye noonu la baree njariñ.
mën naa wax ne sax dafa mel ni moo ëpp njariñ yoo, ndax yoo ñëpp d'accord nañ ne li muy ñëpp dëppoo nañ ne li muy faat jaarale ko ci biiru bari na trop te jéggi na doyo. waaye mbóot moom kenn xamee su ko feebar boo xam ne daal mën nañ ci duut baaraam ne dina def lor lii doomu aadama. mbóot nag barab yi nga xam ne moom dafa nekk di dund li ci ëpp moom doo fa ñeme sax dem bay jaxasoog moom, ndax li ci ëpp ci suñu wanak yi lañ koy fekk ak suñu foos yi. waaye foofu nag suñu borom dafa def ak xarañteef, ndax barab yooyu dañuy faral di bari ay doomu jàngoro yoo xam ne mën nañ jox doomu aadama feebar ndax dafa setul. waaye nag ñàkk set googu nag tey mbóot fa la gën a mën a dund, ndax mbóot boo xoolee sa guddi li ci ëpp guddi lay génn, mbóot buy dox bëccëg bariwul. moo tax ñoom foofu la ñuy nekk nag jaxasoog mindaa foon ju doy waar yooyu nga xam ne kenn doo leen mën a teg bët, lu mel ni bactéries yi wala virus yi. léegi nag yàgg gi ñu yàgg dëkk dañoo dem ba nga xam ne mën nañu wax ne ak miinanteel da cee am, nga xam ne kenn du lor sa moroom. moo tax mbóot boo gis rek li ci nekk li mu gàddu ci ay virus wala ay bactéries kenn xamul nu mu toy. moo tax mu am liggéey bu am solo bu muy def, ndax dem nañ ba gis ne moom ci yuuram am na ay ferñeent yu am doole yu fa nekk ba nga xam ne tey jii virus wala bactérie bu jàngook moom rek du ko mënal dara. donte le nag ñoo ngi dund ci kawam, nekk ak ñoom, nekk ci ay tànkam, nekk ci ay bëtam, nekk ci ay laafam, nekk ci biiram, nekk ci gémminam. moo tax mbóot ñam bu mu jaar rek li gën moom mu nga tuuri ko ndax wóorul. mais teewul boo gisee ñu mën a dëkk ak ñoom, yàlla dafa dogal dañu am benn ferñeent bu nekk seen yuur boo xam ne moo leen di dimbali ba dara du leen mën a virus yooyu ak bactérie du leen mën a lor. beneen bi ci tegu nag te xam naa mu xaw a xorom lool mooy soowu mbóot. moo ëpp doole fuuf bu nag, ndax xam naa ne moom dina jaaxal ñu bari lan mooy soowu mbóot. ndax boo leen xoolee boo leen faral di rey mbóot, boo ko dóoree daal la rek bu paccee am na lu weex luy génn ci moom. lu weex loolu nag si lay nàndale ay doomam bu nenee ci la ñuy dund. loolu la ñuy wax soowu mbóot. waaye nag am na juróomi njariñ, ndax njariñ ci njëkk mooy am na ay ferñeent ñu koy wax protéine yu am doole yu ci nekk, nga xam ne tey jii bi ñuy defee gëstu ba tëkkaatle ferñeent yi nekk ci soowu nag ak ferñeent yi nekk ci soowu mbóot, bu mbóot bi wat na ko lu mat 4 yoon. maanaam benn soowu mbóot 4 lay wecce ci soowu nag, kon xam nga loolu am na doole. te yàlla dogal na tamit dafa am ay mbir yu nekk ci soowu mbóot bi, mooy dalay jox kattan gu yéeme sax boo xam ne mënoo ko jële ci dogu yàpp, mënoo ko jële ci jën, mënoo ko jële feneen, ci mbóot rek nga ko mën a amee. beneen bi ci tegu mooy day dimbali tamit suñu deret ji di yeesal bu baax, ndax xam nga waxoon naa leen ci wopp wi ne leen deret day dund. ñuy wax globules rouges dañu am fan yu ñuy dund, dañuy faatu. léegi nag moom loolu da koy gaawal. te beneen bi ñu xam ci gaawal deret bu bees tàq mooy nga may deret. moo tax may deret noonu la amee njariñ ci doomu aadama, ndax bu saay boo mayee deret rek ci saarsi da ngay gisaat ne deret ju bees tàq ngay amaat, te mooy gën a rafet sax. ndax boo njëkk a may deret boo seetloo bu fekkee feebaroo dara jot la, sa deret jooju day ñuul day mel lu lëndëm. waaye boo mayee ba pare boo jëlaatee sa deret da ngay gis ne dafay weex tal, mel ni lu xaw a xal la. boobu nag moo rafet, moo bees, ndax da ngay gis ne ay doomu globules rouges yu bees tàq moom la sa yaram defar. beneen bi ci tegu tamit mooy soowu mbóot boobu noonu la baaxee ci am kawar gu rafet, ndax tey jii am na produit yi ñu ciy defar. boo ko diwee sa bopp sa karaw day sax bu rafet. beneen bi ci tegu tam muy juróomeel mi nga xam ne am na doole lool te soowu mbóot di ko def
moom mooy wey yi ngay gis ni suñu wey léeg-léeg am ñoo xam ne seen wey day kii day wadd day dëgër yàlla def na da koy day dëgëral we boo koy kii boo ko diwee rek say we da koy dëgëral bu baax a baax boo ko naanee tamit moo gën ndax soow la dañ koy naan. Yàlla dogal nag lekk moom dafa xaw a ni ñu koy waxee sax mbirum lekk nag moom si xel rek la aajo ndax tey jii ñun ñëpp xam nañ ne nag neex na te dañ koy xéwalu bu baax waaye boo demoon tey dëkk bu mel ni Inde ñemew ko fa lekk kon nag lekk moom ci xel rek la aju lu sa xel may rek mën nga koo lekk ñun nag yàlla dafa dogal bu fekkee nag ay jullit lañ dafa am loo xam ne moom suñu diine moo ñu ko tënk moo ne lekk nañ lii waaye bàyyi leen lii waaye nag lu mel ni mbóot tey jii xam naa ne moom amul benn sénégalais bu ñemee lekk mbóot waaw wala waaju ko sax lekk ndax li ko waral mooy dañ koo xamul waaye tey jii waxuma sax Chine moom dama leen jëlaatle ndax lu ne lañuy lekk waaye tey jii boo duggoon tey jii rek Nigéria wala lu mel ni Ghana wala Cameroun boo fa demee di nga fekk ñu jël xeetu mbóot yi wala yenn xeetu sax dañ koy saaf comme ni ñuy saafee suñu gerte caaf gi di ko lekk waaw ndax li ko waral mooy noonu la baree ay ferñeent te noonu la baaxee ci doomu aadama kon nga gis ne ñun ni ñu jàppee lekk gu baax bokkul ak ni ko gëstukat yi di jàppee ndax ñun dañuy jàpp ni mu gën a rëyee rek noonu la gën a baaxee te gis nga mbóot a ngi nii ak nag xool ni suñu borom bindee mbóot ni mu tuutee boo ko doon tollal ak nag nga xam ne weewu nag rek xajul ci mbóot waaye tey ji suñu borom dëxëñ na ci loo xam ne mbóot ëppale na ko 4 yoon ndax nga ratt soow nag naan ko wala nga jël soow mbóot nga naan ko yaram bi tey bu mënoon wax danaan jox ma soow mbóot ndax la muy soxla ci ferñeent yépp pour dimbali ko ci maanaam li muy liggéey soow mbóot bi moo koy gënal kon nga xam ne mbir mi du ci rëyaay bi waaye la nekk ci biir moo ci am solo kon nag yooyu rek lañu ñëwoon ne dañ leen ko baaxe ci njariñ li nga xam ne bari na lu ñu jege lool ñu jàpp ne am ñu njariñ te fekk ay njariñ rek la te ñeneen ñu ngi ciy def ay gëstu di ci jariñu tey jii mbaam xuux donte la suñu diine nu ñu koy waxte sax daf ñu koo tere mënuñu ci dara waaye ci wàllum faj noonu la amee njariñ ndax tey jii comprimé garab boo naan jëndee ko pharmacie te mu am lu ñuy wax gélule mooy yenn garab yi dañuy xaw a wexe wax ba nga xam ne dañuy bëgg di am luñ ko woddee loolu ñu koy woddee nag te mu mel ni xeetu plastique loolu ci kii la jóge ci mbaam xuux benn ñaareel bi loolu soxna yi di diw seeni tuñ yi pour jekk-jekk seen taar ñu koy wax rouge à lèvres loolu yëpp tamit ci mbaam xuux lay jóge te buñ ko toppee tamit noonu la bari lu ñuy jëfandikoo te doo daanaka sax mën nga ko umpale te fekk ci ñoom la jóge kon nga gis ne amul dara la ma waxoon rek benn xayawaan wala benn gàncax boo xam ne suñu borom indi ko ci kawnu bi te amuloon nit ki njariñ dafa fekk nag léeg-léeg diine dafay jaar tënk ñu ci yenn yi rek waaw mais nag suñu borom lu mu wax rek loolu moo am ndax bu ñu teree mbaam xuux tamit xam na lu tax mu tere ñu ko waaye teewul ci weneen wàll wi nag amal na nit njariñ ci dundinam kon foofu la ñuy wàccee kàddu gi rek di jéggulu nag ndax mbokk mi moo ko laajoon ma jokkoon ceeg jëwriñ ñu joxaat ma ndigal ne ma mën naa dugg leeral yi ndax ci suba la waroon doon sax waaye nag comme xam-xam moom du doy ñu ne woon nañ ko baaxee rek ñëpp jariñoo ci waaye wëpp wi suba la woon ñi nga xam jot ñu ko woon déglu tamit mën nañ ko toppaat rek jërëjëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.